hello guys ñu yoon na leen bu baax a baax tey ñëwaat ak yéen ci challenge numéro 4 baat bu njëkk bi wala boog expression bu njëkk bi mooy I'm doing well. I'm doing well mooy maa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. beneen bi ci sopp moom moo nekk everything is fine. everything is fine mooy lépp jàmm lépp a ngi baax. beneen bi ci topp dernière bi moom mooy am sick. am sick mooy damaa tawat wala damaa wopp mooy feebar daal. ñetti baat yooyu dañ leen indiloon tey ñetti baat yi am solo ngeen jàpp ko bu baax a baax di leen wax ngeen abonné bu baax a baax te bés te partage vidéo bi bés aimé yi wax loolu moo ñu may doole bu baax a baax jërë ngeen jëf.